ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind Fat 2S TV bés abonné bul fàtte bés cloche de notification bi ngir mën a jot suñu information. waaw jëriñ as comme ni ñu leen ko waxee woon rek ñoo ngi waat fii ci Xelkom ba tey ak waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou ma taxaw ak sama ñaari élément yoo xam ne ay élément communication lañ jëriñ Ahmadou Mboup Gueye ak ki nga xam ne moom moo di jëriñ Ilimane Djinga ñu nekk équipe boo xam ne nii nag préparation kii bi Xelkom ba léegi nii ñun ñoo ci nekk suñu jëriñ di as Bamba Sylla macha allah ñoom ñu ci def liggéey bu am solo ba nga xam ne tey yegsi nañ fii ci Xelkom kon bëggoon na noo xam ñoom it seen i kàddu ak naka la ñu préparé Xelkom ji man ñu ngi lay nuyu. jërëjëf soxna Aïssa ñu ngi lay santaat bu baax a baax di nuyu jëwriñ As di nuyu mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan suñu site bii di Fat 2S TV di fondation ànd jëfal Serigne Saliou comme ni ñu ko baaxoo di defee rek si événement yi nga xamante ne nii ñu ngi koy faral di def si yoon wi tey jii ñoo ngi ñëw Xelkom 9 Touba Xelkom ñu war fee amal li nga xamante ne mooy ngóob mi ñu ànd ak suñu jëwriñ comme ni nga ko waxee rek muy jëwriñ Ahmadou Mboup kon boo defee ñu bàyyi jëwriñ Ahmadou Mboup waaw daal di jël kàddu gi rek jox ko ki nga xam ne moom moo di jëwriñ Ahmadou Mboup Gueye nekk membre région Dakar jëwriñ Ahmadou ñu ngi lay nuyu. soxna Aïssa ñu ngi lay fay di siyaaraat waa Fat 2S TV yëpp di siyaar bu baax waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou si njiit yi jëwriñ Amsa jëwriñ Bàcc Badiane May Badiane Kumba comme ni ñu ko waxee woon rek waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou rawatina waa série de communication internationale si jëwriñ bi seen as Bamba Sylla ñu ngi nii fas yéene wane li nga xamante ne moo nekk si Xelkom comme ni ñu ko tàmbalee woon avant après ak le jour yi ñu ngi si le jour yi nag ñu ngi nekk fii nii ànd ak mbokk taalibe yi kon ñu fas yéene liggéeyal Serigne Saliou Serigne bi rek tax jërë ngeen jëf soxna Aïssa xam naa si kanam ñu wan mbokk taalibe yi li fi nekk ak mbokk taalibe yi si tool yi rawatina tamit luñ fi indi. maanaam ñu rafetlu liggéey bi ñëw di si jàpp bàyyi yitte yi bàyyi lépp waaye toroxluwaat ñëwaat di jëfalaat jëmm ji nga xamante ni maanaam kenn la ci kaw suuf Sëñ Tuubaa misaal na ko misaal yu bëri nga gis ko mu am bachariya am insaniya li wax ni humanisme am nekk ko xamante ni dafa humaniste nga xamante ni wesaare na maanaam laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim dëgg-dëgg taxawaayu doomu aadama wesaare na ko ci àdduna wesaare na ko ci maanaam fépp ci àdduna ba ñëpp mën see jëriñu taxawaay bu rafet liggéey lislaam liggéey bu rafet maanaam xamewul kii fii la bokk fii la bokk loolu tax na bu wootee maanaam islam la wooteel te islam moom gis ngeen Sëñ Tuubaa ni mu ci mel moom tamit mu ñëwaat def ci jëfin ju rafet waaw ba tax na sant na leen bu baax fa dëgg yàlla di rafetlu taxawaay bi. jërëjëf sëñ Mounirou ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax gis nañ tamit bi nga jógee Égypte yàggul. boo waxee naan Serigne Saliou moo Sëñ Tuubaa ndax damay faral di wax naan
Serigne Saliou di Bamba te Bamba di Saliou ku weddi xoolal la Bamba sàlloo dëgg ak fit ak jom ak ngor ak yërmande la Bamba sàlloo ba xëy dëddu waaye dëgg ak fit ak jom ak ngor ak yërmande la Serigne Saliou Mbacké sàlloo ba xëy dëddu te Serigne Saliou Mbacké ci at yu néewam la mel ni bàyyam fab la xasaayam di jëf musut ba di sampi daara ko yor si xaara roy siptu jaara ba tooge jal ba di doog a woote ci ñim njaboote ngir bëgg a tekki teg leen mësama jox leen ma ndaw ñi ma def ci ndaw ñi la woon ta mag ñi toppoon Serigne ba Serigne Saliou lam teg ca loolu lu mu nëbbatoo la ku weddi xoolal li mu def ci njëm ba Serigne Saliou Mbacké addunaam jëpp bayloon moo tax ma yaa faral di wax ne lu mu masa bay jënde ciment tabaxi jàkka ak juma te mësta leb ci gouvernement benn dërëm ci àddina te ku gouvernement masa lebal ay millions boo ko fayul Serigne Saliou woo la fayal la ko te du la weer ngir àdduna ndax loolu yàlla rek a tax ak yonenam bi tax a tax ak Seexi Bamba mii fi sax te du fi jóg ci àdduna mayam mu rëy ma doy na war semmal na bàyyi ma dem ba war xandoor bu xëy dam mu ci war wàcc na bir na àddina Serigne Saliou Mbacké ayam gu neex ga doy na war ne moo taseeg ay milliards lu mu war a def na ko ñaar ba ñetti fii ci àddina moo fab loon ay milliards karolo si jumaa ji ñu ne kar bii sangu mooy kenn du ñaar te du amaat ci àdduna moom Serigne Saliou bismil ilahi may jugaat man Baye Cheikh Diagne di tàgguwaat te farluwaat te sàkkuwaat ngën gi ngërëm ci àddina Serigne Saliou jar waxati ngir lim liggéeyal Serigne Touba liggéeyal ko Rasulullah yàlla nañ ci làq ngërëmul Serigne Saliou làq ci ngërëmul Serigne Touba làq ci ngërëmul Rasulullah ak yàlla sa borom asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh jërëjëfaat Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou may nuyu mbokki taalibe yi di jiital sama siyaar Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi te wér maa ngi siy teg Serigne Cheikh Menda Fall di xalifa sunu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal mu yàgg fi te wér maa ngi siyaare Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou ak njabootuk Serigne Saliou gi ñëpp di leen ñaanal nu yàgg fi te wér maa ngi siyaare Serigne Saliou ndigal di xalifa sëñ Béthio di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér moom day may santaat Serigne Touba cant gi ñuy sant mooy suufus Xelkom ji ñu toog te mu mel ni suufus Xelkom day suufub Serigne Saliou te bilaay walaay ñun day li nu war rek mooy ñaanal Serigne Cheikh ndax leer na ma ni Xelkom gii day képp ku fi ñëw sa xel mépp day nekk Serigne Saliou ba tax na sunu toogaay si Xelkom ak ni ko murit yi jëlee ak li fi teew si mbooloo ba benn gub mënoo koo gis ba di ko dagg ndax bala ngaa yegg si mbooloo mi dagg nañ ko dee jàll kon lii Xelkom rek la am moo tax liggéeyal Serigne Touba rek a wóor ndax la nu Serigne Saliou waxoon rek sallaaw day sama tool yi képp ku fi ñëw jël benn ñax rek buddi ko am nga yoolu sunu borom ab murit nag li ko war mooy ndigal bu ndigal jotee bàyyil lal yu sedd ya bàyyil bâtiment yu sedd ya daal di tabbi Xelkom ndax leer na ma ni ñi nga xam ne sunu borom jël na leen te ñëwunu Xelkom
yàgg fi te wér. naal bii mu naal. liggéey Serigne Saliou. yàlla na ko matale. yàlla na ko matale. yàlla na fi yàlla. dimbali nañu. sëñ Abo. nuyu te di la siyaar. tey bëgg na sa tey. naka ni daaw. nii nga ko defee woon. nii nga ko defee woon. ginnaaw bi liggéey bi noppee. ginnaaw bi liggéey bi noppee. yaa fi teew. nee na yaa fi teew. ñaanal nu. ñaanal nu. te mu doy nu sëkk nag. te mu doy nu sëkk nag. sa teewaay bii. nee na sa teewaay bii Mbacke. wuutale wuñ ko ak. nee na wuutale wuñ ko ak. teewaayu sëriñ bi. ak teewaayu sëriñ bi. ak sag bu rëy la ci ñun. nee na ak sag bu rëy la ci moom. lu ko dàq fuuf. lu ko dàq fuuf. mi ngi ñëw. moo ngi ñëw. waaw waaw sëriñ Cheikh. nee na sëriñ Cheikh. mooy sëriñ Saliou. mooy sëriñ Saliou. te sëriñ Touba amul tànk ginnaaw. te sëriñ Touba amul tànk ginnaaw. ab dëgg la amoon rek. nee na lu fa amoon rek. man na lu ko raw mën na fay amaat. lu ko raw mën na fay amaat. li feeg. li feeg. ñu ngi tegu. ñu ngi tegu. ci li mu bëgg. ci li mu bëgg. moom sëriñ Cheikh. moom sëriñ Cheikh. yàlla nañ ci tegu. nee na yàlla nañ ci tegu. te mu yàgg fi te wér. te mu yàgg fi lool te wér. li ci des. nee na li ci des. mooy liggéeyu barabu Matlabul Fawzeyni. mooy liggéeyu barabu Matlabul Fawzeyni. nga xam ne sëriñ bi bëgg nañoo dimbaliwaat. nga xam ne sëriñ bi bëgg nañoo dimbaliwaat. ngir tabbal nu fi. ngir tabbal ni ko. liggéey bi nag. nee na liggéey bi nag. bu ma delloo Touba. bu delloo Touba. dinaa ko seetiwaat. dana ko seetiwaat. ndax daa am nu mu ko bëggee. ndax daa am nu ko sëriñ bëggee. bu ñu demee. nee na bu demee. ba teewlu loolu. ba teewlu loolu. na mu ko bëggee. na mu ko bëggee. dinaa leen koy yeggale. dinaa leen koy yeggale. Sëriñ Abo ngi fi. Sëriñ Abo ngi fi. man noo dimbali lool. man noo dimbali lool. dinu tette. dinu tette. fu ñu teg sunu tànk. nee na fu ñu teg sunu tànk. mu wax nu ko. mu wax nu ko. bu baaxee. su baaxee. mënuñu wéyaleel. mënuñu wéyaleel. bu xamee ni am na nu mu demee. ba xamee am na nu mu demee. mu jubbanti ñu. mu jubbanti leen. looloo tax ànd bi neex. nee na looloo tax ànd bi neex. waaw ànd bi. nee na ànd bu dëggu la. nee na ànd bu dëggu la. ndax. nee tax. du ma bàyyi ma juum. du ko bàyyi mukk mu juum. loolu nag maa ngi la ciy sant. nee na loolu nag ñu ngi la ci sant Mbacke. waaw maa ngi lay sant bu baax a baax. nee na Mbacke mi ngi lay sant bu baax a baax a baax. nangu ne. ab sëriñ dana ko taxaw ak taalibeem. mu mat ko sëkk na. mu mat ko sëkk nee na. xam na lañ ma boole woon ak waajuram. te nee na xam nga lañ ko boole woon ak waajuram. mu jàpp loola. nee na kon bi sëñ Abo ñëwee. ci ak baaxam. ak taalibeem. nee na yëkkati ay kaddu. jëmale ko jëmm joo xam ne ni da koo sopp lool te gisagu ko muy Serigne Saliou ndigal Thioune moom Serigne Béthio. nee na daa am kuréel gu mu amoon ak Serigne Béthio jamono Serigne Béthio donc ay añ ci mbedd la digg Dakar di ko indi kër Serigne Touba gis am la nekk. nee na Serigne Saliou da koo boole woon ak moom daan na ko dee ko wutal ay ndima. nee na ba mu ko njëkk a xottil. nee na yàlla mi amul kubba. nee na ku mel nii la ko ñoom muy sëñ Soyebu. nee na wallaahi azim. nee na yàlla la koy séedal. nee ko Serigne Saliou moo ko boole woon ak moom. bu nu masaan a gàmm ba noppi. nee na bu masaan defar nag yi. donc di ko indi ci tool yi. su masaan fekk njàppandal. nee na ci loolu ba woon la ko sëriñ bi jox. nee na daana ko dencil mat ak weer. nee na sëriñ Béthio defal na ko lool. nee na ak yeneen yeneen yoo xam ne neexul tudd ci mbooloo. nee na kon nañ ko ñaanal yàlla rek. yàlla dolli ko yërmande. yàlla dolli ko ay taw. nee na kon yow. xaaroo baat boobu de. ndax saa su ne. nee na yaa ngi saytu ndigal. sëriñ bi jox la ko. nga defal ko ni mu ko bëggee. di xaaral yeneen ndigal. nee na kon baat boobu mën nga ko. sëriñ bi nee na jërëjëf. sëriñ bi nee na jërëjëf. jërëjëf sëriñ Saliou Thioune ndigal. nee na mi ngi lay sant bu baax. turam mboolem cantaakon mi ànd ak yëpp. ànd ak ñoom yëpp. waaye mën a jógee. xamal ni daal. sëriñ bu xalam sedd. man nëbbatuwuma ci dara. nee na nëbbatuwul dara ci li mu doon. suñu Fallou jur sama baay. nee na suñu Fallou jur baayam. waaye sama baay bi nga xam ne. nee na waaye baayam bi nga xam ne. daawul dox ci kumba. daawul dox ci kumba. moo ko jox Serigne Saliou. te boobu doomu Serigne Fallou yaa ngi fi. te boobu doomu Serigne Fallou yaa ngi fi. ñu tuddee ko Serigne Saliou. jox ko Serigne Saliou. nee na kon lu ma am Serigne Saliou woo. nee na du ko nëbbu. du ko làqal. Aman
mani du jëf si yéene matal jëf kenn ki ka jar Cheikh Saliou kenn ki ka jar Cheikh Saliou mani waxkat ba ne bari le mbooloo waneex bu Cheikh be co gën jafe waneex bu Cheikh be co gën jafe mani dongi Serigne Saliou yaa wax la feeñ masul la xew ci Bamba jee la feeñ masul la xew ci Bamba jee man jaay jëm naa wax ak ñoom di leen laaj jëm Touba diggante Touba ak Xelkom waaye booba yoon yi yokku de ndeysaan ñu tuddee ko Cheikh Ndiaye Xelkom waaw ci sëñ Abdou Khadir ndeysaan sëñ Abdou Khadir Cheikh be ko tuddee loolu moom yomb ndeysaan sëñ Abdou Khadir la ko tuddee 2010 la ko tuddee 2012 ñoom ñoo juddoo Cheikh yaa juddoo ñoom jàmmati waaw ndeysaan parce que ñooy fiar ndeysaan yàlla fiar bi ci rek naa ma waxali si waxi xol Cheikh Béthio daa fonk donga ye Cheikh Béthio daa fonk donga ye ma ne ñeneen ña naan ñoom la leen waar na ngeen gëmee Cheikh bi yem na leen na ngeen gëmee Cheikh bi yem na nee nañu na ngeen dajale tool yi ak mbég lépp ma ngeen sa àndal ëlëm na leen ma ngeen sa àndal ëlëm na leen ma ne yaram ya daw sama xel naan ka ngeen ba bi Cheikh a jar xamoo ka ngeen ba bi Cheikh ndax sëriñ bi rek yoo koy yebaloon ci sëñ bi sa demal di togg di jox Baay Faal booba foofu booba yëf yi yombul booba dara yombul ci jamono jooju la sunu jàmbaar ja dugg ci àll bi def fi lim fi def tabax fi daara yi sëriñ Saliou lu ñu yëkkati ci daara yi ñu yëkkati ko jox bu dugg fi ak njàmbaaram ak ngoram nga ci jamono yu jafe booba mbooloo mi demewul woon nii sax waaye bëggam Serigne Saliou moom mott li lépp lu ma bëggoon a jëf rek jëf na ko waaw moo ñu may lii tey ñun ñu am ma ñëw fii ci tool yi ci 24 heures ñu def fi liggéey bi ñu fi def Serigne Cheikh mu tedd ni nga xam ne mooy Serigne Saliou ci ñun. laa ilaaha illallaah mooy Serigne Béthio ci ñun. maa la ko wax de. leer na de. moom moo yebal léegi Serigne Abo ngir mu yeewi ñu. kon nag am nañu ak yeewu pour Serigne Cheikh. te di xaaraat dina ni ndigal. ndax ñun duñ ci jóg. waaw ndigal li moom Serigne bi ndigal lu rot rek mu jox ñu leneen. waaw loolu rek waaw dootul dakk dootul dakk yaa ngeen jëf ñu tàllal loxo yi na ñëpp tàllal loxo ñaan ci barkeb Sëriñ Sall lépp lu ñu ci liggéey yàlla na ko sëriñ bi nangu yàlla nañ ci daje ak ngërëmam yàlla na sëriñ bi defal ñu ci tawfeex defal ñu ci gudd fan defal ñu ci wér barkeb Sëriñ Sall ñu defal barke barkeb Sëriñ Sall yàlla dañ ko tawee dëgg bi déwén barkeb Sëriñ Sall ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind Fat2S TV bés abonné bul fàtte bés cloche de notification bi ngir mën a jot suñu information